El Messiah my name. Mungu dorte yek se gul. Nanguna sor ya kam ti wul. Dandali sindali duñu ben sin boss nandel ko tournali ñu tournal ne yam fi oxlu nantel Messi nya du gu ci hood bi indi rabutel defal recul ya xamne ki de la di dela gam gam li nga don meuna dem xam xam fi nga jëm meuna dem nga gam li nga don yok jom meuna dem nga gam li nga don yok jom meuna dem gam gam li nga don meuna dem xam xam fi nga jëm meuna dem nga gam li nga don yok jom meuna dem nga gam li nga don yok jom meuna dem xam nga ni mo si bo si ma joge fi ngeen ofé la tambalé fu ngeen jéxalé la joré duggu si rak tak imposé bëgg buntu rap mu tiggi rek ma intégrer japan ni rap bu amé la patak ma koy séré lolu rap bi lu mu xat xat dé bur man dama ci réré fekk mu jéx ma yok ñeex doli ciér duma nangu rap ci ben yoon rek ngeen signé fokk ma tek ci yena yu neex ba ngeen xamné ma fi né el messiah la damay xous dem ken duma ké ñaanal chat ben ñu top ndax ma ngi soga commencé ma bu lolé ya ko tay xam nga rap bi du ci tay muy dem ma muy tay rap duma ci mësa tay gëm gëm li nga don mëna dem xam xam fi nga jëm mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem gëm gëm li nga don mëna dem xam xam fi nga jëm mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem dama yi rap di ko tek rek ko ko mësa get yaangi sap jakarlo ak man te nan mo du yow met xolli el messiah di do te ñu di soga door te gu ci flow ma buru hey te di rap baña mbeu el messiah mo fi ne ku mu neex ak naxare bañ bañ nangu messi ña koy ciorote raw na len te mbej na len kandu el messiah ele ma family friend ku ru bu kul forum ci pa ak ndaw ci walum rim ma buru may sa karim buru ndey taxe mom rim hey ku ma jege ci lim ku don la ci fali jappal ni ngo yangi indale rabu bes ñew indale talent gëm gëm li nga don mëna dem xam xam fi nga jëm mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem gëm gëm li nga don mëna dem xam xam fi nga jëm mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem nga gëm li nga don yok jom mëna dem da ya deg ma son bi mëna ci yek borom le son yi ku ci nek na gëna gas mu gëna xol wu telephone bi nga gëm sa bop bolé ci jom ak fleur comme ni nga gëmé ni 1 plus 1 égale 2 nga wolu sa bop et surtout crois en Dieu rien n'est impossible si tu crois qu'il est possible dans la vie il faut toujours éviter le mot terrible penses-tu pas que tu peux devenir le meilleur pourquoi pas il suffit de ne pas avoir peur même si ñu bëggé dem dañu doxandem ba yegg ba ñu jëm yegg fa yow ak jam yeah si ñu bëggé dem hey dañu doxandem Nga gëm li nga don yok jom mëna dem